coucou mes amours ci lu ngeen nekk j'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm ak Mame Ndiaye Savon international comme ni ma leen koy waxee tout le temps rek bagage bu baax bagage bu meilleur fu mu nekk ci àddina ma dem wuti ko indil leen ko da tax na ni damaa am benn koo xam ne xale boo xam dafa jàng ba am ay diplôme am France la jàngee ñëw defaral ma produit wu rew ak produit rougeur képp ki nga xam ne sa kanam dafa am rougeur ak rew ma daal bi ma ko defalee yàgg na ma daal di koy utiliser jox ko sama employé bu am rew ak bu am rougeur ñu utiliser ko dans 5 jours lépp tëj lépp normal léegi nag balaa maa jaay dara dañ koy essayer ci samay employé wala ma essayer ko ci sama bopp fu ma am végéture léegi nag produit végéture bi moo ngi nii mais bientôt dañuy changer pot yi yaa ngi dégg bientôt dañuy changer pot yi mais dama leen koy wan pour ngeen xam ko pour yéen ñi nga xam da ngeen a am ubbil ma fii baam bi yéen ñi nga xam da ngeen a am végéture bu méchant végéture boo xam ni dañu ci seen yaram waroon rawatina ñi am végéture bu xotteeku ak ñi am rougeur ci seen bët yi moo ngi nii xolal produit baa ngi nii xolal produit baa ngi nii da nga koy jël defar ko gis na sa végéture yi ni muy tëjoo xoolal végéture baam bi gis ngeen végéture yaa ngi nii da koy tëj ba mu tëju gis ngeen da nga koy def ci végéture 5000 francs nag lay jar pour yéen ñi nga xam ne pour essayer la ñu dem fii ak 2 semaines wala 3 semaines wala 1 mois ma doog a yokk produit yéen ñi nga xam da ngeen a am végéture ba mën a too leen sol débardeur woote leen 77 300 04 12 77 300 04 12 78 la dama juum maa juum 78 300 04 12 ah